Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV en garti e rogere men ɗimmere o saha noon dokken ceernajo o firan en ko jogoy firde ko inchallahu taala. Waaw léegi ñu ngi sant nga xam ne moo yoral mbir mi Abdou Aziz Xumma léegi jox Serigne Cheikh Ibrahima Darame mu tàmbali waxtaan mi inchallahu taala. Bismillah Cheikh Ibrahima. يا همة الشيخ اغضري لنا بهذا المعذر وتعطفي من عصرة بها النار الوتري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاء الله لا يدل نيو بعد نيو بوكي تعالو يب di leen jaare ci di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu barkelu yi diñ ko baaxoo defee rek ci téere gannaaw bu ñu jàngee burdu sax suur bu pare ñu barkelu ci téere Xutbu Rabbaani bu Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu tay nag xale yi nee na ñu tàmbalee ci bopp loolu mag doon bi nga xam ne fa la sëriñ bi tàmbalee loolu al maknuun sëriñ bi yàlla daf ko may mu nasmu asmaa'ullahil husna nosin boo xam ne yàlla moom la ko jagleel te yëg na ne yàlla moom la ko jagleel mu ngi ko junj ci njëlbeeni téere bi alhamdulillahi si tafdili wane ne lii gën li yàlla la du bu fa doon xam-xam moo koy maye ñu ko jiite woon am nañu si amoon xam-xam lool bu doon judd di ko maye ñu ko jiite woon amoon nañ judd lool bu doon gëstu gu yaatu yi ñu ko jiite amoon nag waaye tafdil wa anal fadala bi yadillahi yutihi man yasa walillahi al asmaul husna fad'u biha wa zaru alladhi yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun mu ne turi yàlla yëpp nga xam ne dafa tasaawar bi alquran bi nekk saar bi nekk saar bi nekk saar bi turu ne mu téye ko def ci xasida tagg ci yàlla tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ci boppam ñaanal ci njabootam ñaanal ci jullit ñi ñaanal la yiw àddina ñaanal yiw alaxira tur na mu def ko xasida ba tur yàlla yi jeex allahu ba sabuur mu turee ko yawaaqitul faraid benn la ba yawaaqit pare mu wax yàlla lam ko wax mu ne lépp lu mu xam ci yàlla te sañ ko wax mu ngi ci biir yawaaqitul faraid ba ci kanam mu ne lépp sa wax naa ko ba yawaaqit noppee mu def beneen xasida boo xam ne dañ ko tuddee loolu al maknuun tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lam bëggoon nag mooy daanaka sama dundam la lam bëggoon mooy nu mu def tur yàlla yi noonu la bëggoon def tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu la bëggoon loolu la yéene woon waaye liggéey yàlla jëmm def ci am solo moo tax booy ñaan na nga ñaan wér parce que boo wérul doo mën a naafale soo wér doo mën dem jàkka ja soo wér doo mën dem jiwi liggéey yàlla jëmm ju wér daf ci am solo ci am solo de ndax ruu la muy àttan bokkut ak jëmm am loo xam ne attunu ko ay gaaw feew waaye jëmm ji mayeetul ko mu dem ba ci kanam rek wa min asaamihi taa o musamilu ala xasaay si commencé gàttal affaire yi moo tax yu bëree bëri ci siira ñëwut ci ndax xare yi ñëwut ci xasawaati ndax lan yaram mi moo ko mayul waaye boo gisee la muy wax nga xam ne ñu ñëpp xamee la xamee mu tàmbalee loolul maknuun ci alhamdulillahi muntahi bi min karami bahran muhitan bi diinil haqqi wal hikami lahul kamalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaa'i wal qidami mu ne alhamdulillahi alhamdulillahi
borom Daaru Salaam ne alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla munsil hibbi bu fekkee ne al gi da nga def istixraaq kon alhamdu mboolem xaaji cant yëpp lillahi sax na dàkk ñeel yàlla munsil hibbi bu fekkee al gi da nga ko def al ahdi zikri kon alhamdu cant ga lillahi ñeel na yàlla alhamdulillahi ndax Limaamu Mursi nee na yàlla ba mu nekkee yàlla la xam ne kenn mënu kaa sant cant ko yàlla ci moom kur boppam mu sant boppam fa boppam ba mindee fi ñëwee mun leen xuulu alhamdu kon alhamdu gi danaan alhamdulillah alhamdu zikri kon alhamdu cant ga yàlla cantoon lillahi ñeel na yàlla munsil hibbi yàlla man mun a muntil hibbi yàlla mi nga xam ne moo sos soppi bi di Seydina Muhammad min karamin min karami ngir baax yàlla dara waru ko nag bahran def yonti yàlla Ahmad muy géej muhitan baaji peeg bi diinil haqqi ci diine dëgg wal hikamin ak xikam yonti yàlla Muhammad mooy géej gi géej lépp ne ci biiram yonti yàlla Muhammad lépp dajaloo ci moom yun waxoon naa ko fi démb yonent yëpp li ñu xam ñu ko jël ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te wàññiwuñ dara ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi mel ni géej bu ñëpp tànkoon ñi jël teen soo yi ñi jël teen bërigo yi da ngay tànk ba sa waaye géej gi da nga koy bàyyi muy géej rek moo tax yonent yàlla mooy bahran muhitan bi diin xaq wala ay tamit lahul kamalaatu seen maam mooy joobe di tagg Seydina Muhammad mu ni ko lahul kamalaatu mu ne loxoo sax na ñeel yàlla kamalaatu mot yi ñett wal haybaatu yàlla dafa mot ci melo wal haybaatu yàlla dafa mot ci jëmm munfaridan yàlla dafa mot ci jëfam yi bil mulki moo tax mu ne loxoo ñeel na yàlla kamalaatu mot yi ñett wal haybaatu ak wegal mun fari mbirum aji beddeeku ci ñeenti yi bil mulki nguur gi kenn fekkul ko fi wal majdi ak teddange wal baqaa'i ak des wal qidami ak jiitu qazattu amdaaha borom daaru mun a xasatu yéene naa man borom daaru am daha muxtaarin tagg Seydina Muhammad mutarribatan tagg yonent bi nga xam ne dafay kontaan loo dafay bajji loo ahlul safa ahla safa kon ñii wax di contre gàmm borom Daaru Salaam ñoom bu leen déglu ñii wax naan gàmm bi daala balaa ngay dee ñu naan lam yafaaluhu sallallahu alayhi wasallam nangam naa yonent bi defu ko bu fekkoon na baax na Abubakar def ko Muhammad def ko dañ jàngut usul nekkul ne lépp lu yonent bi defu rek dagadul yonent bëri na lu mu def ci diina dagal na wala de yonent bëri na lu mu def ci diine te dagal na nekkul lépp lu yonent bi defu rek dagal dangul boo gisee bidaa bu ñuy wax dafa bon mooy bidaa boo xam ne boo ko jëlee doo ko mën a layal ci kitaab doo ko mën a layal ci sunna waaye gàmm dafa nekk loo xam ne mën nga kaa layal ci alquran mën nga kaa layal ci sunna moo tax borom daa dafa wax ci lu biir lu mënoon bii nee na wa tafaqal qurru anna mawliduhu turan anna mawliduhu xayru layaali ala itlaaqi nasimi lan moo tax wa tafaqal xolama wulu wa tafaqal qurru la wax ñi nga xam ne set nañ wecc am wilaya am kas fa jël fatul akbar gannaaw buñ jégee téere yi ñëpp dëppoo nañu gàmm kenn du ko contre guni yi ndaw yi rek ñi nga xam ne ci cadre yi abajar leen toll ñoo ñi weddi gàmm leen toll maanaam daal moo waxut ak ñoom daf leen jéggi wa tafaqal qurru la wax turan ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn nag anna mawlido képp koo xam ne ñam nga ci xaqiqatul muhammadiyya tuuti ko du contre gàmm lay def nga ne damay sant yàlla ci ki nga xam ne moo tax yàlla bind ñu bég ci moom loolu ndi na xaraamal moo tax mu ne tagg yonent bi mu tari bata dafay kontaan loo ñan lay kontaan loo ahla safa ñooñ sell la wal wafa ak ñooñ matal kóllëre wal hubbi wal qidamin wal hubbi ak ñooñ sopp yàlla sopp yonent bi wal qidamin ak ñooñ liggéey yonent yàlla Muhammad kon nit ki bu sellul bokkut ci mu foon bi xëdi
bokku ci muhibuun yi bokku ci ñu ngi lii rasulullah du mën a gàmm kon ñi weddi gàmm ñoom dañ setut seen xol moo setut seen xol moo defaruwul moo tax ki màggal yonent sallallahu alayhi wasallam ñu koy jéem a ayibal waaye loolu kenn waru ko ayibal yaa xayt moo tax mu ne tagg yonent bi day mu taribatan ahla saa wala faawul bil xidam xaalisatan lil maliki mu ne nag lii dama ko def xaalisatan mi aji sellalek lil maliki ñeel buur bi alxaqi ba aji sax mursili buur bi nga xam ne moo yónni yonent yàlla muhammad faidatun nee na nag tag yoo xam ne faidatan aji bëbbu la nag min azamihi tukki tur rasulullahi min azamihi li muxtarimin ñeel ko xormal gi te xasee lu ñu bëgg mooy nosee turi sayyidina muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam samaytuha lu'lu'ul nee na samaytuha tuddee naa téere man xaman naw lu'lu al maknuun wurus bi nga xam ne dañ koo denc nëbb ko fes ci biir bu waa mooy xoor bi min nasmi asma'i ñu ne loolu la mën a ani noonu bàyyi mi ne min nasmi asma'i bin laala moom rangale ak yemale ak rafatal ak nosé turu soppe bi taahirin aji laa bira biti xalamin ku ñëpp xam bu ñu Muhammad nga na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy xalam bu ñu Muhammad doo laa jegal la sallallahu alayhi wa sallam mu ne turu Rasulullah laa leen bëgg a wéyal haqiqatul Mustafa borom daaru mu ne haqiqatul Mustafa dëgg-dëgg kuñ belli kuñ tànn ki Seydina Muhammad hadin haadi ki nga xam ne moo ñu gindi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasilu umur kooku de muhammadina mu ne dëgg-dëgg xaqil Mustafa mu ne nóorun leer la nuurun leer gu foor la badiyon ba aji fiq ba aji yéeme min al baaqi bila hadamin tukkee ci aji melowoo des bila hadim te du ñàkk mukk di yàlla subhanahu wa taala ansaahu xam nga loolu lañ bañ a gudda rek waaye wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuurana bil lu si laa ji mali wax xam nga def ne xaqit ma mu ne nuurun badihu min al baaqi leer la ko jógee ci yàlla soo amu dégg da nga yaakaar kon yàlla dafa tubb ci leeram bind yonent bi kon léegi yàlla fa mu tubbee leer kanaa kon naqsu am na fa ah leer lu wàññeeku loolu daal pour ma gàttal dégg-dégg mu ngi mel ni nga yor suma photo sa portable ma envoyé ma photo bi nga envoyé ma ko est-ce que envoyé gu mu nga envoyé dafa tax mu ñàkk sa portable bi tu mu ngi ci yow mu ngi ci man ndax am doomu aadama moo mën loolu kay rawatina yàlla kon nag xaq yonent yàlla Muhammad mu ne nuurun badihun minal baaqi bil hadim ci gàttal daal ansaahu man hala fardan borom daaru salaam ne ansahoo sos na yonent bi man buur bi nga xam ne xalaa kawe na fardan mbirum aji wéet bila kufuwin bilaa ku fayin ci lu nawle qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad habdan sos na ko habdan def ko mi jaam bu màgg màgg mu rasulullah habiban def ko mi soppeem liwaalin majidil hakamin liwaalin ngeen aji méngoo maajidin aji tedd xakkam ko aji atte dañ bañ a guddal tarido ruslu mu ngi lay junju xaqiqatul muhammadiya mu ni ko taridokul ruslu mbooleem yonent yi axyaaran yonent yeeg aqtaab yeeg mursalooni ñëpp lu ñu am ñu ngi ko jëlee bi xaqiqatul muhammadiya loolu borom daal di jàngale fii mu ni ko taridokul ruslu nee na taridoho dana root ci Seydina Muhammad ruslu mboolem yonent yi axyaaran axyaaran ñay tànneef sawiru tabin sawiroto bi ñay borom yi garaat wal anbiyaau ak anbiya yi alkiraamu ñi way tedd qaadatul umami ñi nga xam ne ñoo amante xëy di jëmee leen ca yàlla subhanahu wa taala yaridohul ruuhu borom daa yëri doo dana root ci rasulullahi ak ruuhu jibril wal amlaaku ak malaaki mukramatan ñar ñun tell xenda rabbi ñar ñun teddal xenda rabbi seen borom mukramu xenda rabbi wal qutbu nee na xutbu jamono wal awliyaau ak wëli yàlla yëpp an jumul zulami ñi nga xam ne ñooy biidu ci lëndëm di gindi nit ñi di leen xamal yàlla ñoo ñëpp ci rasulullah la jëlee lu ñu am lu muy xaqil muhammadiya axrajahu llahu da koy gaaw rek mu ne axrajahu génnee na yonent bi allah buur yàlla mu bàyyi ko fan ci wujud adam ñëw ci wujud insaanan def ko na mu insaanu kamil yu nawwiro kook dana ko leeral nag
ajmala min kulli borom daaru ne yonente boobu ajmala moo gën a rafet min kulli man ajmala moo gën a nice min kulli man ajmala moo gën a jekk min kulli man min kulli man ci képp koo xam ne yamsi ala alqadami yem sii dina daagu ala xaddami ci ndëgu képp kiy doxee tànkar yonente bi moo la gën axlamu man kaana kanaa ñuy naaw bokkuñ ci ñuy naaw fa ñuy naaw foofu mooy seen suuf yonente moo leen gën moo tax mu ne ko axlamu man kaana borom daane kii may tagg alamu man kaana moo gën a xam yàlla képp koo xam ne nekk na saa jirmin di borom jëmm ju na léng wa saa haradin di borom xarar mooy borom gaar jirmu xam nga yàlla lu ñuy wax jirmu ak jismu dafa yomb ci yàlla jirmu mooy jëmm joo xam dafa jël espace xarar nag moom mënta def mënu def taxaw boobu arat foofu mun am ci lu mu dugg dañ ko jàng iddaa xarat dafay dugg ci dara lu mel ni xiif lu mel ni gëmantu lu mel ni mar lu mel ni sonn loolu mooy xarat du teqalu ko nag ak jëmm waaye nag moom mën demal boppam waaye foo dafa am lu fi mu roof xam nga damaa gëmantu mënoo ko laal damaa sonn mënoo ko laal damaa xiif mënoo ko laal waaye foo dafa am lu mu roof képp koo xam ne da nga yor jiir mu nag ànd ak loolu ñuy wax xarat borom daal salaamu la yonti moo la gën a xam wa saa haradin moo la gën a xam billaahi billahi xaaliqihi moo la gën a xam billaahi ci yàlla xaaliqihi yàlla mi nga xam ne moo bind yonent bi sil fadli yàlla mooy borom ngëneel wal karami ak tedde nga mu ne ko qad sabaqal hubbu mu ne xata dëgg-dëgg sabaqa raw na jiitu na alxubbu cofel min rabbi min rabbin tukkee ci borom bu foor li safwati ñeel tànne fa mbir seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sabaqal hamdu waaye wa sabaqa jiitu na it alhamdu cantaga min habdin li si niamin min habbin bàyyi ko ci jaam bu tedd mu yonent yàlla muhammad li di nexemi ñeel yàlla muy borom xéwal mu ne ko taxmaduhul umamu borom daal ma taamudohoo dana gërëm yonent bi dana sant yonent bi al umamu al umamu xeet ya al ula yow yi njëkk wa ummatuhu ummatuhu ak xeetam bi moom yonent yàlla wa muhammad axlu qadran wa ahlu aqdara ak ñooy suuf wa qabra xayra musdahamin ak waa asamaan ñëpp dañ sant rasulaay te xayru muddaam kenn du jëlaat la jox mu ne ko loxo siyaadatu borom daam la loxo ñenn yonent bi ziyaadatu càng gi wa saadaatu mun a sang yëpp kulluhumu ñoom ñëpp laa mooy yonent yi taxta maratibiha seeni càng taxta maratibiha mu ngi ci ronu martabay cangu seydina muhammad quran zawil izami waaw yonent yi nga xam ne quran ñu pell lañ zawil izami ya borom mucc mu ne ko salal majidu ko ñu tënk foofu salaa yàlla na julli majidun aji tedd nga xaaya bi taslimin julli gu ànd ak sëlmal bila hadadin boo xam du am limite alayhi yàlla na këpp ci ruu yonent yàlla muhammad wal ali ak ñooñu yonent yàlla muhammad wal aswaji ak soxnay rasulillahi wal buhamin ak jàmbaar yi ko doon xeexal di saaba yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqana jiraq bil haqq wal adila siratikal mustaqim wa ala آل قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين alhamdulillah bil alamin bandiraɓe sehilaɓe en gardama ha ɗo henne golle timmi alhamdulillah bil alamin eɗen jetta noon jogi ɓorɗo wono ceerno Abdoul Aziz Xumma e ceernajo golluɗo golle ɗe ha timmi fof en jarama no kadi yeeɓiyankoɓe jarama on jettama kono mbinomi ɗum tan mbimo ha joni kala nokku jahaɗo tan ko haalte ɗon ko tan haalate hen yimɓe nana ɗum so wiyama haali ɗemgal o nanta addata ko haala wakka ɗum ne waɗi o haali ɗemgal ngal wawi ngal sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi nga taxaw ak bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ak dimbal jaamu yàlla yi mu ngi koo déglu mu ngi koo barkeeloo am ñu xam ne nekkuñu fii waaye ñu nekk bëri yu sori ñu ngi déglu fu ñu nekk yàlla fay la yàlla guddal fan bi yàlla wéral cër yi ba si kaw andi autorité yu bëri ate gaare fii mën a am yu soxla yi taal bépp yàlla may la xam-xam bi bu alxuraan sallallahu alayhi wasallam yàlla am na sa Yeah.